waa gars yi asalaamaaleykum campagne bi nag tey la tàmbali officiellement dans 13 minutes yi passé ca la campagne bi tàmbali fukki minutes ak ñett ci ginnaaw ma bëgg leen alerte générale et alerte nationale candidats yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yéen ñëpp ngeen dem campagne ci jàmm ak salaam ngeen ñibbi ci jàmm ak salaam ñu dem élection ci jàmm ak salaam kuy gagné mais dama bëgg a lancer seen attention ci dara. Macky Sall ay ndëgg sërëx yu bari la teg bokk na ci ndëgg sërëx yooyu jël kenn ci yéen seen bakkan candidat yi soyez vigilants. Macky veut assassiner un des candidats bàyyi leen loolu xel ñun suñu candidat yi moom dañ leen di bóof ni ay nen pour mu laal ci kenn il faut mu faat ñu ñun ñëpp mais yéen ñi ci des bàyyi leen xel ne Macky Sall jox na Moussa Fall ordre te man duma waxantu donc kenn ci yéen bu mënee jël bakkanam pour poussaat élection yi Macky Sall mi ngi ci dox boobu aussi donc bàyyi leen xel ne yéen ñëpp bàyyi leen xel ne seen bakkan mi ngi ci xottu gerte candidat yi lay waxal candidat yi yéen ñëpp seen bakkan mi ngi ci xottu gerte Macky Sall bëgg na jël bakkanu benn candidat pour mën a randal élection yi te loolu tamit fi ma ko teg feneen dama koy teg ci article 29 bu constitution bi ma liiral leen li mu wax léegi dama wax ak sama gars yi liñ ma ko bindalee ñu farampàccil ma ko ak suñu techniciens yi ñu ne ma Ousmane j'ai finalement obtenu le texte qui couvre le cas du décès d'un candidat avant les élections. Macky Sall a donc introduit au mois de juin une modification de l'article 29 à cette fin. Cette manœuvre est à presque 6 mois de la convocation du corps électoral. Ensemble, qui me semble suspicieux et bien calculé. Déglu leen. Ce qui est clair, c'est que sa volonté de repousser les élections ne date pas d'aujourd'hui. Il donc prit soin de préparer le terrain juridique à l'avance en créant des scénarios sur lesquels se baser pour obtenir ce qu'il veut. Pendant que les gens débattent sur le conseiller constitutionnel va valider ou rejettera le texte issu au dialogue, on peut nous annoncer la mort d'un candidat et la question du report est réglée. Déglu leen article 29 ma ñëw ci mu ne projet d'amendement du projet de révision de l'article 29 de la Constitution expose des motifs tenant compte du projet d'amendement. léegi boo leen bàyyee xel mi ngi wax ci projet de loi boobu mu ne dans ce cas mu ne toutefois en cas de décès d'un candidat le dépôt de nouvelles candidatures est possible et tout moment jusqu'à la veille du scrutin. mu ne bu benn nit dee ci candidat yi mën nañu dugalaat beneen candidat ba veille scrutin bi. mu ne dans ce cas les élections seront reportées à une nouvelle date par le conseiller constitutionnel. Macky Sall moo bind lii ci article 29 mi ngi nii. donc yéen ñëpp soyez vigilants. candidats yi soyez vigilants. changer la constitution bi pour en cas bu jëlee bakkanu benn candidat nee na mën nañu puusaat élection yi te boo leen xoolee Sénégal ni muy demee Macky Sall xam na ne ñàkk na élection yi xam na loolu. il sait qu'il a perdu les élections. Macky a perdu la tête. donc je parle aux Sénégalais d'être très vigilants. ñu dem ci élection yi jàmm ak salaam ñu ñëwaat jàmm ak salaam ñu voté jàmm ak salaam ñu duma ko jële ko palais de la République incha allah jëlaat suñu réew mi teg ko ci yoon. ñu ne soit des signatures élues représentant 8% des membres de l'Assemblée nationale ou 20% des chefs d'exécutif territorial
une électeur ne peut pas parrainer d'un candidat mi ngi nii boo leen xoolee ñaari yëpp ci la ko dugal ci article 29 Macky Sall dugal na ci ndëgg sërëx mu ne pour en cas bu benn candidat dee donc candidat yi sàmm leen seeni bakkan sàmm leen seeni cër Macky Sall nee na kenn ci yéen bu faatoo jeex na bu leen dox yéen dong ut leen ay garde corps yu doy soo leen amul ay garde corps ngeen bañ a campagne waaye moytu leen donc gars yi campagne bi démarré na ñun suñu liggéey tàmbali na nañu dem ñu liggéey sur le terrain les patriotes jël leen spécimen yi ngeen fëgg buntu yi kenn ku ci nekk ci yéen c'est Bassirou Diomaye Faye kenn ku nekk ci yéen vous représentez le projet kenn ku nekk ci yéen Sénégal moo leen tax a jóg dégg ngeen tey bi Bassirou Diomaye Faye présenté programme am ndeysaan yaram daw na da ngay jooy sax billahi lazim boo déggee programme bi nga xam ne lii mooy un vrai programme pour suqali Sénégal donc gars yi loolu laa newoon ma bàyyi ba suuf sedd ba ñëpp ne teg di déglu ma génnee message bi ma lancé leen ko wa rabbana atina fi dunya alhasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab donc ma ñaan yàlla mu sàmm ñu fii mu sàmm ñu yowmal qiyam te lu gën ci ñun fii mu defal ñu ko te lu gën ci ñële ci fële mu defal ñu ko voilà gars yi nañu dem campagne jàmm ak salaam maa ngi ñaanal candidat yëpp yàlla wéral seen cër ngeen dem campagne ci jàmm ñibbisi si jàmm incha allahu rabbi que le meilleur gagne wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu